ñett ginnaaw bi nga xamante ni kii di oustaz Omar Sall yëkkati woon na ay kaddu yoo xamante ni ñii di tarixa tijaan yi gisoon nañ da leen tooñ da leen xas da leen dénigré nag am na koo xamante ni yëkkati na ci ay kaddu nañ déglu ci kaddu yi dellu siwaat. di ñaanal Omar Sall yal na yàlla defal ko jàmm yal na yàlla génne ko fu mu nekk jàngat bu ndaw bu ma siy def rek mooy que tey jii tijaan yi lan moo tax ñu porter plainte Ousmane kii kay ni nga waxte Omar Sall c'est juste parce que dafa wax ne wasifa bokkul ci diine maanaam dajaloo bi tijaan yi di dajaloo saa buñ jullee ba pare dajaloo bu ñuy dajaloo di yuuxu naan allah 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 Omar Sall dafa wax ni loolu noonu bokkul ci diine bi Omar Sall waxee loolu ba pare ñu dem def seen ay gëstu xool téere sunna yëpp gis ne loolu amu fa dem xool alxuraan ba sonn gis ne kat amul fenn fu ñu yàlla diglee gannaaw julli ñu dajaloo di yuuxu léegi ñu nangu dëgg bi leen Omar Sall wax mais rëy dañu rëy goo xamante ne nanguñ dëgg bi ñu ne nag suñu gàcce gi pour ñu saafara ko nañ ko dem porter plainte jaay ko doole. léegi nag taxaw seetlu bi mooy Sénégal dafa am affaire bu fi am mooy que ni boo bokkee ci tarixa boo bokkee ci këru diine am nga droit saaga yàlla am nga droit wax lu la neex am nga droit def lu la neex te daara du la ci fekk. Sénégal boo bokkee ci tarixa n'importe quel tarixa nag am nga droit wax lu la neex ci diine ci te dara du la ci fekk. tey ji collectif des Tidjane bi nga xamante ne ñoom ñoo porté plainte Omar Sall ñoom seen bëgg bi ñuy wax ci yonent bi bu dee dëgg la bu dee li ñuy wax ne dañoo bëgg yàlla bëgg diine islam bu dee loolu dëgg la ci ñoom bi fi Moustapha Sy toogee daaw rek organiser gàmmu woo ci jullit ñi ba jullit ñi wuyu si ko mu taxaw directement première partie gàmmu bi lu njëkk a def dafa saaga yonent yàlla Souleymane saaga yonent yàlla Daouda ci gàmmu bi direct ñëpp di dégg collectif Tidjane lan moo tax porté woo leen plainte Moustapha Sy jour boobu parce que Moustapha Sy Tidjane la parce que Moustapha Sy almaktum mooy baayam parce que Moustapha Sy sëñ Babacar Sy mooy maamam parce que Moustapha Sy surtout Alaaji Malick la ci tarixa Tidjane la bokk dafa am mbooloo dafa am ginnaaw moo tax doo leen ko porter plainte doomam bi mu jur ci gañoom capitaine taxaw na fii xool Moustapha Sy ba mu nekk ko ne ko papa yow bu la yàlla naree fay ma xeex ak moom Makhtar Sarr vidéo boobu dégg nga ko Mamatar Gueye Jamra vidéo boobu dégg ngeen ko collectif Tidjane dégg ngeen wax yooyu capitaine Sy wax porté woo leen ko plainte benn yoon pour lan parce que dafa am doole Moustapha Sy mooy baayam moo tax lu ko neex mu wax ko ci diine bi. Baye Ousseynou génn na fii ne dafay poñe yàlla teg nañ fi vidéo bi sànq ne dafay damm yàlla wax yàlla wax yoo xamante ne nii rus nañ ci sax jaaraat ngeen koy dégg di gis vidéo boobu noonu porté woo leen ko plainte. ab taalibe murid génn na taxaw ne sëñ Touba moo bind yàlla ngeen dégg ko nii ci seen nopp gis ko nii kooku yéen a ngi dund ak moom ba léegi nii Sénégal yéen a ngi koy gis. yéen a ngi yeewandoor ak moom di ko gis nii te ba léegi nii porté woo leen ko plainte dara jotu ko mi ngi ci jàmm ak salaam. beneen murid génn na fi teg alxuraan dëgg ci ay tànkam ne man fi ma sëñ Touba làkk kenn mënu faa yegg maa ngi nii sama tànk laa jël teg ko ci alxuraan dara duma si fekk kooku anamu. ay jullit ngeen de yéen a ngi nekk ak moom biir Sénégal porté woo leen ko plainte benn yoon. kon Sénégal réew la moo xamante ne kumba am ndey moo fa am ak kumba amul ndey léegi nag Omar Sall ku yaakaar ni porté ko plainte tëj ko kaso loolu mooy freiné daawo bi wala ku yaakaar ni tëj Omar Sall kaso mooy tax bu génnee dafay noppi dafay bàyyi di leeral dëggu yàlla ji yaa ngi nax sa bopp. Omar Sall li ngeen def ne da ngeen ko gën a mën a may temps pour mu gën a wéet ak boromam gën a mën a jaamu yàlla jullit bi lépp lu ko dal yiw la Omar Sall bu génnee kaso bi isnillah waalo dafa nar a gën a aay problème bi mooy. fi mu nekk nii yéen problème bi ngeen am mooy dëgg bi nekk di leer maanaam dëgg bi ñëw ne fang ñëpp di si teg seen bët ñëpp di gis ne alxuraan ak sunna mooy dëgg tarixa yi ay caaxaan la ay yoonu seytaan la yoo xamante ne nii ku ci topp wàccoo ko safara dong la lay jëmee amul benn direction bu la tarixa di yóbbu bu dul safara parce que njub ci topp yonent bi la nekk njub nekkut feneen. Omar Sall bu ngeen ibbi woon xolam ba xam lu mu leen yéene non doo leen ko porter plainte Omar Sall dafa ñëw fekk leen ngeen di def lu wuuteeg lu yonent bi daan def. mu ne leen lii kat yonent bi musu ko def yonent bi daaw ko def parce que da leen yéene njub moom Omar Sall moo tax mu wax loolu. parce que doomu jullit bi yow doomu aadama bi doo wuteeg yonent bi mukk ba pare di ci am récompense yàlla jamais de la vie yàlla yonent bi la yónni kon yow façon bi ngay jaamoo yàlla yonent bi nga ko war a royee. beneen jaamu yàlla boo jël di ko jaamoo yàlla te royee woo ko yonent bi zéro la perte temps la Omar Sall xam ngeen lan la leen di bañal ngeen egsi ba yawmal qiyaam gis ne ndekete Cheikh Tidjane lu mu leen gëmloo woon yëpp ay illusion la woon ay fiction la woon dara du woon ci dëgg ngeen commencé nag di rëccu di yuuxu
Omar Sall lii la leen di bañal moo tax mu ne leen kat yéen a ngi jaamoo yàlla façon boo xamante ni nii dafa wuuteeg ni ko yonent bi daan defee. bu la Omar Sall waxee loolu yow jullit lan moo la war bu dee bëgg nga dëgg bu dee bëgg nga njub demal nga vérifier lu Omar Sall wax nga weddi ko ci xam-xam nga dajj ko ci xam-xam mais bul dem di ko porter plainte loolu amul sens parce que ay jullit bu ñu réeroowee alxuraan moo leen war a atte. ay jullit bu ñu réeroowee sunna yonent bi moo leen war a atte ay jullit waruñu réeroo ba pare di dem ci ay loi laïque mu leen di atte loolu Sénégal kese la am. ay jullit yoo xam ne ñeneen ay jullit la ñu am wuute ci diine ba pare dem ci ay loi yu yéeféer ay loi yu satanique pour loi yooyu noonu atte leen. kon loolu dafay firndee li ma leen yàgg wax ni Sénégal diine amu fa tarixa moo fa am ay tarixa yu fa maam yu sos bàyyi ko fa tey jii mu féewale ñu ñun jullit ñu mu diviser ñu. booloo bu ñu waroon booloo tey jii nekk benn tarixa yi yàq na ko mais incha allah Oumar Sall li ngeen def nii da ngeen ko gën a dooleel sunna mi ngi gën a leer Sénégal nit ñi dinañ gën a yeewu dinañ gën a topp sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tarixa yi dafay jeex bi iznillah parce que ay caaxaan la te ñëpp ñi nga xam ne tarixa yi ay caaxaan la dafa yomb trop yàlla sàkk la nga nekk ci àdduna di def lo neex dem topp keneen ku wute ki yàlla yónni ba noppi di ci yaakaar fayug yàlla yowmal qiyaam non loolu ay naxaate la yeewu leen ngeen topp alxuraan ak sunna te xam ne loolu muy dëgg Omar Sall incha allah dina génn daawo bi dina continuer dëggu yàlla ji dina gën a leer seen caaxaan yi dina nax saay muy tey di ëllëg bi iznillah. kon yaakaar naa ni ñoo déggandoo kàddu yi nga xamante ni soxna si indi na ko ci xalaatam ginnaaw bi nga xamante ni kii di oustaz Omar Sall yëkkati na ko teg ko ci li nga xamante ni mooy wasifa ak li nga xamante ni mooy xadaratul juma tijaan yi gis si seen bopp dem porté ko plainte tey ba mu jural ko tey fa mu toog lëm ko njëkk a sàkkul mooy fa mu nekk yàlla na ko fa yàlla defal jàmm ñi nit ñu koy ñaanal ndaxte sa moromu jullit dee ko ñaanal jàmm ndaxte nit képp koo xamante ni yéene woo ko jàmm yow jàmmal ko yow jàmm du la soxal ak nu mu mënte demee comme ni mu koy waxee sama noon bi gën a pire jàmm laa koy yéene kon mi ngi koy ñaanal fa mu nekk yàlla na fa yàlla defal jàmm ba mu génn fa ci jàmm ak salaam waaye nag dafa am ay kàddu yu mu ci teg ci ay comparaison donte loolu la wax ñi gis ñoo xamante ni dañoo bokk ci tarixa di saaga yàlla di saaga yeneen kenn du leen porter plainte ñi gis bërki démb kii nga xamante ni mooy benn ñoon boo xamante ni amaana ci ñoom la bokk nekk champ de cours def gàmmu mu saaga kii nga xamante ni mooy yonente yàlla Moussa Souleymane xaw ma Moussa kenn waxu ci dara kon tey ban dëkk lañ nekk en tout cas man awma commentaire bi ma ciy def yéen ñii di seetaan yéen ay commenté xool fu dëgg féetee wala ban état la ñu nekk wala dañu ragal ñii ñeme ñii wala ñemewuñu ñii ragal ñele. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.